diwaanu Saloum di ba fii lu leen directeur ba bu boobee marché lankal Fatou Mbow. jaaykatu jën yi nag daal dañuy jàkkaarloog taskati xibaar yi ngir wane sunu naqar ci lu jëm ci wàllum keesum jën bi nga xamante ne daal nay wàññeeku loolu ñoom ñi nag di ñaawlu situation bu ni mel tax ba ñuy sàkku ñu daal di indiwaat système bi fi nekkoon na. nañ ñu delloo suñu keesu plat yu njëkk yi ñu doon am mu fees lu ñu ko mën a jaay bu ñu jaralee ñu jënd bu galaas gi ñu ciy def dafa bari. li ñu bëgg mooy ñu defal ñu ko keesu plateau lu fi neewoon na fi nekk rek moom lañ bëgg. wàññum lii di keesub jën ji nag ak seeraayu njëg yi nag di wëy di jaaxal jaaykatu jën yi tax ba ñuy dànkaafu ne dinañ paralyser njaay bi ci bile marché. lu mën dama 30 kilos képp kuy jaay posé si marché bii nii amee nga fi ay bor dañuy laqatu te jaay ko di jënd rek ñoo ñu sonal. ba pare ñëw di ñu ko jaay prix boo xam ne mënuñ koo liggéey am si dara nañ ko bañ tey nañ ko bañ ëllëg ñu ngi jaay jën wi ay 35000 kees goo xam ne mënu 30 kilos loolu bu dañut ñu arrêté si ñoom jën si marché géej bi te bu waa marché géej kenn dutu fi jënd di jën. ñu jiite marché central au poisson nag ànduñ benn yoon ci boobule dogal la tax ba njiital bi di Atou Ndiaye di dànkaafu waaye it leen sàkku ñu ànd ak respect. un groupe de 8 ou 7 personnes. ay groupe juróom-ñaar juróom-ñetti doomu aadama ñoom ñooy bëgg a yóbbaale benn région lëmb loolu moom mënul nekk te nañ def ndànk te toog seen bërëb ya du ñu mën a accepter voilà ñu bëgg a andi jiixi jaaxa fii marché bi dinañ ko ubbi te ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaaykat yi dinañ continuer di jaay bu ñu bëggee nag nañ grève ñu loolu seen affaire la. ils sont en grève ils n'ont qu'à rester chez eux. donte ne direction àndul ci mbir yu ni mel jaaykat yi daal dañuy décréter ab grève illimité ngir seen revendication ñu gën koo dégg ñoom ñi nag di ñaawlu itamit dogal bi nga xamante ne mareyeur yi nekk fii ci Sénégal daal nañ koy jël la. Fatou Mbow Kaolack rajo Futur Média. jërëjëf soxna Fatou personnel étudiant ak personnel université Sine Saloum bi ñu duppee El Hadj Ibrahima Niass ci lu yàggatul ñu mën a daal di dem ci seen dëkkuwaay bopp boobaak léegi ñu ngi ci luyaas te it borob ñaari at waaye nag kii di Jean Biram Ñinga mi nga xamante moo jiite CROUS bu diwaanu Saloum digg na fay gi ñeel bor boobee soxna Aminata Goudiaby. directeur général bu CROUS bu Sine Saloum moom nag moom mooy dalal xelu étudiants yi ak itam personnel bi nee na chantier wu université bi bu yàggul dara rek daañu ko livré ba ñu mën a dem ca bërëb ya nee na nag liggéey yi nga xam ne dañu taxawoon tàmbaliwaat nañu leen ci kaw benn programme boo xam ni nguur gi moom moo koy doxal Jean Biram Ñing. léegi chantier bi dafa xaw a yàgg waaye tey mën naa laa wax ne liggéey bi commencé waat président de la république jël na ay mesures joxe ay instructions premier ministre daal di koy exécuter à travers le ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche et de l'innovation ba chantier yi démarré waat nañ kon mën nañ ci am njort bu rafet ne léegi jafe-jafe yu ñu am dana am yu wàññeeku. ci Fatick ci Kaffrine ak itam ci Kaolack foo ci dem ay kër la ñu loué def ko ay bureau wala sax di ko jox étudiants yi ñu fay fanaan problème bi mooy ñaari at a ngi nii kenn fayul ñi nga xam ni ñoom ñoo leen loué kër yu ni mel ba sax am na ñu ci waxoon ne dañuy génne xale yi waaye nag nee ñu bu yàggul dara bor boobu nga xam ne daanaka toll na ci 1 milliard de francs CFA daañu ko fay. seen njaboot lañ man mii bailleurs yi seen njaboot laa bokk waxatuma la nag étudiants yi nga xam ne maa leen njaboote ba ñu taxawee keroog ne ñoom dañuy génne étudiants yi dama leen ne bu ñu fàtte ne étudiants yi suñu étudiants yi la ñun ñëpp waaye tey dama leen di indi leneen ci mesure yooyu président de la république jël da cee bokk nañ fay bailleurs yi ci lépp liñ leen yoral te loolu yëpp signé nañ ko ba li des moom mooy fay leen. CROUS bu Sine Saloum nag ñoom dañu organiser woon ab conférence ci lundi bi ci Fatick jagleel ko étudiants yi liñ ci doon waxtaanee rek mooy xam-xam ak bañ a yàkkamti ak diine ni mu mën a jàppale nit ci njàngam ci weeru Ramadan bi ñu nekk ak bu carême bi nag CROUS bu Sine Saloum ñoom dañu profito doon organiser ay ndogu wala sax li ñuy wax récollection jagleel ko étudiants musulmans yi ak itam yu chrétiens yi loolu nag amal nañ ko ci campus yu Fatick Kaffrine Kaolack ak itam yu Toubacouta Aminata Goudiaby Fatick RFM. jërëjëf soxna Aminata ñu wutali Mauritanie ONG yu bare fa taxaw doon amal conférence de presse démb yi ñaawlu ni ñuy doxalee ak migrants ya fa amul i kayit naam waaye nag seen ak yelleef ak jalgati gi ci bu nu sañoon daal état Mauritanie wàccoo ki engagement ci fànn woowee Nouakchott Mohamed Diop. kuréel yu bari yu ràññeeku ci xeex ngir àq ak yelleefu doomu aadama ñoo dajaloo nag ci bërëbu FONAT mi leen ëmb di ñaawlu anam yi nga xam ne nee nañ ñu ngi koy jàppee nag ak di ko génne dëkk bi doxandem yi amuti kayit Lalay Sawedrago moo yor seen kàddu. Ces migrants sont expulsés à partir de leur lieu d'habitation. doxandem yi dañuy dugg ba seen biir kër jàpp leen ñenn ñi ñu fekk leen ci seen bërëbu liggéeyukaay ci anam yoo xam ne yu metti la léeg-léeg ñu salfaañi seen dignité am ci ñoo xam ne dañuy jël seen alal ñi ñu génn leen dëkk bi ñi des ñu tëj leen. Et détenus dans des centres de détention.
ñuy ñaax nguur gi mu dëppoo ak sàtt yi nga xam ne jot na koo xaatim te mu ñeel doxandéem yi. Ahmed Salim Berouk bokk ci ñoom di ci addu. Nous sommes ici pour li ñu bëgg moo ñu respecté doxandéem yi politique taxu ñoo jóg li ñuy laaj nguur gi mooy na sàmmoo ak sàtt yi nga xam ne moom ci boppam moo ko xaatim te mu ñeel doxandéem yi. ñu ñaan itam nguur gi aar doxandéem yi di kàddu Séniya Aïdara bokkum. Nous ne sommes pas les ennemis. fii ñëw ñu fi ngir jàmmal ak nguur weddu ñu itam ne Mauritanie dëkk la bu moom boppam li ñuy wax rek mooy nañu aar doxandéem yi sàmm lépp loo xam ne seen àq la ak yelleef ñëpp a gisal seen bopp li ñuy teg ci kaw doxandéem yi te mu metti lool. ñoom kuréel yi nag fas yéene wu ñoo yem fii ndax nee nañ dinañ yóbbu mbir yi ba ca commission bi nga xam ne moom lañ dénk saytu lépp luy àq ak yelleefu doomu aadama ci dëkk bi. nee nañ sax dinañ ñoxali ba ca mbootaay yi xeet yi. Mouhamed Diop RFM Nouakchott. jërëjëf Mouhamed ñu des ak wàllu bitim réew tukki mi beneen doomu Sénégal buñ daa woowee Cheikhouna Abdoulaye Traoré moom dafa génn àddina ca réewum Bénin ca Cotonou ba dañ ko mujj sax daal di rob foofe ndax anam yi dencin yu antuwul ak yeneen moom nag yoru woon identité ci boppam waaye nag laata muy génn àddina jot na wax ni noonu la tudd ca doomab Sénégal la loolee di tegaat ci taabal ji rek coowal tukki mi ci anam yi dëppul ak yoon ak tiis bi ci gune yi nekkee ci frontières yeeg àll beeg désert beeg vraiment lees ci mën a gën a wax rek gën a gindi gune yi mu gën ndax ñu bari ci ñoom daal dinañu nelaw ci àll bi ca ba tey kenn ràññeewu leen na. Sport geek Pape Malick Diaw. ñu tàmbali kon xibaaru tàggat yaram ak li nga xam ne kon moom moo di football qualification coupe du monde 2026 football googi nga xam ni juróom-benneelu bëccëg bi ci wàllum qualification daañu ko amal kon li nga xam ni moom moo di niki mardi gi bu 21h jotee mu waral ñu amaloon li nga xam ne moom moo di conférence de presse d'avant match comme ni ñu koy amalee saa su ne entraîneur Sénégal ak bu Togo ku ci nekk toog nga wax njëriñal jogante bi ak lan nga ci xaar ci say ndaw ci booru Sénégal ñetti poñ yi képp moom la ñuy saytu donte ci booru Togo moom mi bokkoon ci équipe nationale bu Togo boobu xañoon Sénégal coupe du monde ci atum 2005-2006 moom mi la nag gëm na ni Sénégal boobu ak bii du benn te wuute nañu lool yi donte nag ñëw fii résultat moo leen fi indi ñu ànd ceeg Sora Thiam. ñu nekk ci place boo xamante ni dafa tey xel loolee tax gayndek Sénégal yi war a def seen kéem kattan ba relancer wuwaat ci course bi jëm ci mondial bi ci loolee nag ka leen di tàggat xamal ñu ne ak li fi jot a xew yépp mën nañoo xaarandi beneen xar kanam équipe nationale bu Sénégal Pape Bouna Thiaw. tey suñu position mooy 3e te fii ñu nekk du suñu place. xam nañ loolu bu baax a baax et des na tey jii nii juróomi match yoo xam ne am na fukk ak juróomi point yoo xam ne buñ ko jëlee dinañ si qualifié équipe bi xam nañ loolu ñu ngi liggéey si loolu pour wone ko parce que xam nañ ni match bu am solo la et face à équipe boo xam ne tamit dafa ñëw pour jël si dara mais ñun il faut ñu wane ni suñu dëkk lañ nekk. waaye nag nañ ci def ndànk ne équipe bu Togo mës na xañ équipe bu Sénégal dem mondial te loolee ay tàggat équipe bu Togo bi jamono ji ma nga woon ci boobule groupe en tant que joueur. même sax moom Dareni Mombe jàpp na ni coppite am na ci équipe bu Sénégal bi waaye ñoom it du tee ñu def seen kéem kattan ba am way wu rafet. waaw dëgg la ni yooyu souvenir yu neex la waaye nag tey yeneen i réalité moo am ndax Sénégal nag ci ginnaaw dafa am progression bu jéggi dayoo te booy xool moom itamit delluwaat coupe du monde te ñun boobaak léegi ñu ngi ca réew ma dëgg la ne nag ñun suñu boor dañu jóge ci déception suñu diggante ak Mauritanie waaye nag suñu état d'esprit moom changé wul benn yoon dañoo ñëw fii ngir am résultat football xëy na buñ ko jéemee teg ci logique moo di day bëgg Sénégal nekk premier ci groupe bi waaye nag li ñu war a bàyyi xel moo di équipe yëpp léegi dañoo progressé te poñ boo munti jël da nga koy mérité équipe lañu boo xamee ne nag dañoo raté CAN te li ñu bëgg moo di racheté wu léegi nag daañu xool fan la ñu mën a jëmee. Sénégal Togo nar a nekk jongante gu njëkk ñeel phase retour seg éliminatoire mondial 2026 bi gaynde it war a dalal xelu supporter sénégalais yi te lépp ab ndam ci kaw équipe bu Togo bi lay jaar. Soda Thiam bu ñu desee ci boobi jogante sax ki nga xam ne moom moo di Kalidou Koulibaly moom dellusi na ci li nga xam ne moom moo di phase aller bi maanaam juróomi jogante yu njëkk yuñ ci daal di amal mu daal di des yeneen juróom yooyu di tàmbali kon seen diggante ak Togo ci juróomi jogante yu njëkk yi nag ci phase aller bi gëm na ni poñ yi ñu ci doon wuutu ñoom jotuñu ko benn yoon moo waral faaw ñu dabu nag ci li nga xam ne moom moo di phase retour bile moom Kalidou Koulibaly mi ngi woon itam ci micro Soda Thiam.
Un bilan sur les phases allées, je pense que waaw bilan wu phase aller bi defe naa ni poñ yi ñu bëggoon a am àggaguñ ci waaye itamit lu jar a bàyyi xel moo di match à l'extérieur yi ñu amal dafa bëri te défensivement dëgër nañu ndax lu ci bëri éviter nañu jël ay but dëgg la ni poñ yi ñu bëggoon amuñu ko waaye defe naa ni am nañu match yu am solo yu ñëw suñu kanam rawatina ñett yi nga xam ne à domicile lay doon ñun nag ñoo war a jël poñ yooyu à domicile booy xool léegi nag voyage Afrique dafa jafe loolu te match yu jafe moom la ñu am boobaak léegi à l'extérieur rawatina suñu match bu mujj bi ak Soudan nga xam ni dafa metti woon loolu ak conditions yi mu àndal waaye nag loolu du excuse du ñu làqatu ci ginnaaw benn résultat li ñu bëgg rek moo di wan ñëpp ni pare nañu pour qualifier équipe bi coupe du monde te incha allah noonu lay demee li ci des rek moo di taxaw temm jël poñ yi nga xam ni moom moo nekk suñu kanam loolu yi nag foo ñu xam ni ci phase aller bi jëluñu poñ yi ñu bëggoon moo waral faaw ñu dabu rek ci li nga xam ni moom moo di phase retour bi le te loolu yi ni ki jogante gii suñu diggante ak Togo lay tàmbali. On va devoir se refaire sur cette phase retour, donc à partir de demain, je pense que l'équipe sera au rendez-vous, Inch'Allah. Sénégal Togo kon ca Stade Abdoulaye Wade lay daal di amee ni ki mardi ji bu 21h jotee ngeen mun ko teewlu ci rajo Futur Média ñu wax itam ci seeni rakk di U17 yi nga xam ne ñoom itamit ñu ngi ci wàccaayu Coupe d'Afrique ba ñuy amal ca Maroc moo waral ni ki lundi gi moom Augustin Senghor doxantu yi seeti woon leen ngir gën leen a ñaax ci li nga xam ne moom moo di wàccaayu boobu kan nga xam ni Sénégal kon ni ki mercredi gi lay daal di wutali ji foofii ca Maroc ñu fay amal Coupe d'Afrique des Nations bu ñu dellu si waatee sax ci ay fàttali ni ki lundi gi itamit ay jogante yu am solo amoon na ci yooyu qualification lu ci mel ni Burkina Faso mi daal di fekki Guinée Bissau daan ko 2-1 moom Burkina Faso nag am fukki poñ ak benn kii di Égypte moo nekk ci place bu njëkk bi am fukki poñ ak ñett donte moom itamit dana amal beneen jogante ci li nga xam ne moom moo di qualification yi ngir dabu ci 6e journée bi mënees nañu jàpp itamit Ghana mi nga xam ne dafa fekki Madagascar daan ko 3-0 moom Ghana daal di gën a jege première place su qualification yooyu ndax jamono ji fukki poñ ak juróom moom lay daal di am Madagascar ma ngi ca ñaareelu place bi Mali mi nga xamee ni moom dafa daal di témboo ak Centrafrique ma ngi ca ñetteelu place ba am juróom-ñetti poñ ñu jàpp itamit Côte d'Ivoire mi nga xamee ni moom mujj na daan Gambie 1-0 ba tax na jamono ji champion d'Afrique en titre yi ña nga ca boppu classement groupe F bi la am fukki poñ ak juróom benn jiital benn poñ Gabon mi nekk ci ñaareelu place bi jege leen loolu am fukki poñ ak juróom kon mbokk yi fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram ji jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd bi. Pape Malick Diaw la woon baat bee suufee rek changé du ñàkk koor gi la njawen bi ñu mel ni moom ca Ndar nag am na ca ñu moom koor gi daal nañ ci génn xaat ndax départ bi ñëpp doon soobandoo borom moteur yi diesel yeeg ñu yore essence waaye ci mujjantal ga am na ca ñoo xamante ñoom arrivé wunu Ousseynou Diop. weeru koor bi mi ngi dem waaye nag li ñu nemmeeku mooy lu muy gën di dem ñi nga xamante ñooy woor di wàññeeku ndaxte ñu ci bare woor gi da leen di sonal loolee la ñu nemmeeku fi nga xamante mooy ci quartier Ngalel ñu dem ci benn kër goo xamante ni dañ koy tabax ay maçon lañ fa fekk ci tàmbali weer gi ñoom seeni bopp tàmbali woon nañ waaye tey ñu ci bare ci ñoom dañu bàyyi ñoom nag nanguwoon wax sax lan moo tax lu ni mel Abdou Ndiaye moom ñoom la bokk waaye dafa woor nee nag ñu ci bare dañuy sonn rax ci dool itam dañu liggéey bu metti ñoo xam duñu woor lu tax xëy na peut-être que ay feebar leen di jàpp wala seeni ay mbiru bopp rek dafa gi moom du prétexte ñi woor di wàññeeku lool bu fekkee ni toll nañ ci njeextalu koor gi Aminata Si moom ay xaritam yu bare daani ko jamono jëlee arrêté nañ ñu fekk ko ci place Bayandaara muy naqaru nag lu ni mel naas ay xarit yoo xam ne bu ñu jëlee affaire bi au sérieux début bi à la fin duñ koy yeggale dañuy gis ay magum jëmm yoo xam ne tamit dañuy woor ba début bi ñu sàgganee koor gi comme ci xale yi tamit mun nañu wax ne secteur boobu moom c'est 50-50. Mariam Touré jàppani lu ci bare lu koy indi mooy ñàkk volonté ak ñàkk éducation muy gis ni ñu ci bare dañ koy faral di def. donc je peux dire cela c'est un manque de volonté. bu fekkee ni at yi ñu weesu Adrame Seck daan na arrêté wooram tey jëlee nag nee na dafa fas jom ndaxte jàppane ni woor weeru koor gi day nekk défi ci moom. xaw na tar tuuti mais man moom dama bokk si ñi nga xamante ni ren dama ne damay woor ba mu jeex quoi donc à la gala yooyu bàyyi naa ko quoi maintenant je suis devenu majeur et tout donc ren moom koor gi woor dama koy woor ba mu jeex quoi en plus ak Saint-Louis fii koor gi yaa am gën a xam fii dafa seet ak yooyu noonu quoi. woor ci weeru koor nekk loo xamante ni lu neex la ci ñu bare waaye nag ñenn ñi ñoom bu ñu demee ba fi nga xamante ni mooy cappaandaw ga dañu nemmeeku ni dañuy bàyyi waaye ci diwaan Ndar Géej li ñu nemmeeku mooy woor fi warul jafe ndaxte bi koor gi tàmbaleeg léegi li ñu nemmeeku mooy sedd Ousseynou Diop Saint-Louis RFM.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf li waa Cour des comptes waxoon ci seen rapport ba waa FMI dëggal nañu ko Fonds monétaire international nee na dette bu Sénégal di bor bi am na ca lool dañ ko nëbbu partenaire yi L'Observateur nañu gàllankoor yi mu jural gum réew mi guddi ñu toll mooy FMI tëjal na Sénégal ay buntam ay négociation mënagut am ngir beneen programme jëm ci lebal Sénégal ay koppar Le Quotidien nañu waa FMI nee nañu kilifa yu Sénégal yi ba lañ leen di mën a lebalati dara il faut que da ngeen di lijjanti mbiri chiffres yi ñu wax ne dañ leen da falsifié ba nuppi leeral ko ba mu leer waxit yan matuwaay ngeen di jël ba lu ni mel dootu amati ëllëgi si biir Les Échos nañu li xew du jàmm ndax dégg nañu Edouard Gamayel mi jiite mission bu FMI fii ci Sénégal muy xamle ne li fekk réglé wuñu mbirum faux déclaration yi bu mu féete boor duñu mën a waxi beneen programme suñuy diggante ak Sénégal journal bi nañu rax ci dolli waa FMI mën nañu ne waa Sénégal nañ leen rembourser xaalis bi nga xam ne biñ leen koy lebal ci ay compte yu baaxul lañ ko lebe Vox Populi nañu ci diggante FMI ak Sénégal stand-by la ñuy dund yëf yi demul cëng di couloir xoox Fonds monétaire international ay conditions la tegal Sénégal bu bëggee amaat beneen programme Source A nañu muy nag lu mitti lu dal ci kaw réew mi Walf Quotidien gis ne yaakaari Sénégal la waa FMI tas junni milliards ak lu teg li réew mi doon yaakaar ci ñoom jot cee du yombe noonu Point Actu mel ne ku naan ñu lii kay kenn xamul fees koy waxe waa FMI nee nañu li fekk leeral ñu compte yi du ñu mën a séq ak Sénégal beneen programme yéenekaay bi di Point Actu di ñu jottali kàddu Edouard Gamayel mi jiite FMI fii ci Sénégal mu koy dëggal moom Edouard Gamayel ci Soleil national mu fay leeral it ne li ñu naan dette soutenable nee na ba léegi Sénégal a nga ca mi ngi waxit rafetlu gu ñu rafetlu transparence gi autorité yees yi wane ci mbirum finance publique yi Prodac coow li xëy na wunni waat ci xët mu njëkk L'Observateur expert bi ñu santoon mu càmbar yëfi rapport bi mu def la ca nekk moom la journal bi xëy di waxtaane Farba Ngom ak Tahirou Sarr ñoom ñaar la journal téemu ñu xëy di waxtaane caution bi ñu bëgg a joxe mu di xaalis bu dem ba yegg ci juróomi téeméeri milliards yéenekaay bi mi nga ñuy wax li tax ba pôle judiciaire financier ne du ko laal mbirum xaalis ba tey waaye gileyoon xaalis bu baaxul tubaab naan ko billet noir ñeenti milliards yu teg ñetti téeméeri millions L'Observateur ne nañu moom la police bu Sénégal jàpp ci benn femme dañu ko joxoon moom femme bi ngir moom keneen kum ko yóbbul ca couragement bu sali fa la ñu ko jàppee fekk mu doon jéem a daw opération bi ko enquêteurs yi tegal ba infiltré ko surveillé ko ba jàpp ko L'Observateur dellu si na ci ak ñun libération xëy dellu si ak ñun ci mbirum waa ji ñu agressé woon ca Wakam ba jëloon ci moom téeméeri millions ñu ko def yéenekaay bi nee nañu am na keneen kuñ ci jàppaat ca Touba la dawoon làqatu ji fa la ñu ko fekk jàpp ko andi ko Ndakaaru ñi ñu jàppagul di Souleymane Ba ak keneen journal Libération mi ngi ñuy xibaar na ñoom ñaar seen ñaari papa yi ñoo nga ñu garde à vue ngirub enquête ndax dañoo gis ne kenn ki doomam defal na ko transfert bu toll ci 1,9 million ki ci des doom ji yëkkati na xaalis xobet bu toll ci 4 millions jox ko ginnaaw 17 millions yi enquêteurs yi njëkkoon a nangu ci ñoom journal bi nee nañu am na yeneen 21 millions yu enquêteurs yi récupéré waat ginnaaw ay perquisitions yu ñuy def ci Yëmbal ak ci Médina. xibaar yi ci RFM. Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak KSS Textile mi ci tissu yu baax yi te original ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru juróom-ñetti waxtu yeeg RFM Fonds monétaire international ba tey ji nangulul Sénégal ak gungeeku jàppale ñeel wàlli koppar day leer lu mu ne ba noppi ci wàllu sunu borob réew bi nu ne dañ ko nëbb ak it lu jëm ci wàllu subvention bi état bi dëkkee diggam ak askan wi gàddu leen as lëf ci wàllu njëggi énergie bi loolee lan bëgg ak teggiku wàllu xibaar bokk na ci it wàllu gerte gi campagne njaay mi ak it tere gi fi woon jëm ci wàllu yóbbu gerte gi bitim réew yëkkati nañu tere googee juróom-benn di weer ginnaaw si mu yem ak jamono yi ca diwaanu Saloum ñu fay defal bilan seen campagne yu njaayam gerte fukk ak juróom-ñaari junniy tonnes yi ñu fa collecté juróomi milliards ci poos yi baykat ya terewul foofee as lépp ci jafe-jafe ci wàllu kon gunge gi ñeel financement àndoon nañ ci fànn woowee ak directeur régional du développement Samba Gaye ngeen baal ma Mauritanie moom ay ONG ñoo fa taxaw ngir sàmm ak yelleefu doomu aadama yi di ay aji tukki yu fa tagga témbe maanaam dañ doon tukki ci anam yi dëppwul ak yoon naam waaye nag nan leen di traité moom dafa rafetul dëppoowul ak yelleef moo waral yooyu ONG ci conférence de presse démb doon ko fàttali waa Mauritanie ak seen njiitu Gazouani ngir état bu Mauritanie wàccook ay engagement am ci wàllu ak yelleef Abdoulaye Diop ne woon ci technique bi El Hadj Assane ci micro bi digital gi may sa mbay ca kanam tuuti pencoog ak RFM incha allah ñuy fàttaliku ku tedd ku baax di ñaan suñu borom fayal ñu ko taxawaayam bu rafet ci diine l'islam Serigne Babacar Sy Al Khalifa bis na tey la génnoon àddina làqu gi boobaak léegi Ablaye juróom benn fukki at ak juróom-ñett terewul ñi mujjee juddoo daanaka sax ñoo ko gën a bëgg ci waxin ña fekkee jamonoom dinañ waxtaane ak moom ku tedd keek jaar-jaaram ak njàngaleem ak taxawaayam ba woon ci diine l'islam rawatina tarixa bi ñu yendu ak jàmm.
Quincaillerie Abdou Alima Diop ñu ko naan AAD mbokk yi am nañu ñetti place benn showroom ca cité Kër Damel benn showroom ca Parcelles Assainies unité 26 benn showroom ca Tivaouane Peulh cité Apix lot numéro 4 anu looy soxla dëgg-dëgg ci quincaillerie te doo ko fa fekk amul bépp xeetu étanchéité pour terrasse wala rouleau chape nu peinture anti-humidité peinture façade peinture